asalaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi seetaan vidéo bi et je crois que nag Mandiaye Seck kenn xamu ko sax ci yenn wax yi wala yenn coow yi et li may wax lenn kese la muy mu gàtt Wally Ballago Seck sama mag la di sama xarit di sama lépp nag et démb ci kulus yi man ak moom dañu nuyonte foo kafre mu ne ma rakk sañse nga comprendre nga et mu dox topp avancé man ma dox topp ci ginnaaw nuyonte nañ maa ngi moom ci biti man ak Papa Thione aussi nuyonte nañ ci biti comprendre nga mais nag su ma duggee Papa Assane Ndiaye moo waral bés bi c'est normal ma ñëw jubal ci moom nuyu ko et nit ñi nag buñ ko gisee neneen li ma leen di ñaan rek mooy il faut arrêter parce que ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk baay sama mag la et moom la yat bi daal moo jiitu ñun ay rakam ñu topp ci ginnaawam bu leen jaxasee bu leen wax lu ñaaw